coup d'état ci parti bi moom laa fa gis ay ca gaay pour xam exactement lan moo tax Bassirou Diomaye Faye démb mu def entretien bu mu def déglul pàccal gii ma def vidéo bi nii ngeen xam exactement lan moo taxoon mu woo journaliste yi ne leen ñëw leen ma def ak yéen entretien. Il faut reconnaître à chacun son mérite. parce que maa ngi fàttaliku bu ñuy def la présentation du livre Solution pour un Sénégal nouveau man mii lañ tegoon ci sama loxo l'organisation de cette cérémonie de bout en bout. Ousmane mosul gëm messianisme mosul gëm mbirum guide encore moins guide d'une quelconque révolution Pastef ci trajectoire bu muy jël nii bu ci waa Pastef jógul dina yàqu. parce que bu ngeen fàttalikoo bu ngeen waxee ne le projet Pastef ngeen di xalaat te le projet da doon ñëw en complément de le Sénégal n'a pas besoin de messie ni de héros mais d'une masse critique de citoyens parce que dañoo bëggoon distinguer tout le temps le projet qui devait être dépersonnifié du leader qui l'a incarné à un moment T quel que soit son mérite et quel que soit njàmbarte moo tax ñu doon réorienter tout le temps les militants vers l'essentiel et l'essentiel c'est le projet parce que nit la kenn xamul ci ñun fan la sa bakkan yëpp te li projet bi nii buy dem ci 50 ans ça signifie que war nañu transcender ñun ñu nekk ci génération actuelle bi dem au-delà de cette génération loolu mënuñu ko tabax autour d'une personnification outrancière du projet authenticité au Pastef mooy loolu mooy la délibération mooy la contradiction mooy le choix démocratique on doit toujours tenir à distinguer le projet des différentes personnes qui l'ont incarné. Le parti devra se choisir un président qui doit avoir la même stature pour incarner le projet. Donc, les cadres qui comprennent cette logique, cette authenticité de Pastef, les militants de tous bords, même en 2020, bu ñu doon def l'Assemblée générale anniversaire dañu waxoon ne ku ñuy sargal mooy le militant inconnu bu amee ku am mérite mooy ñi ci ñàkk seen bakkan ñi ci tegu mooy ñi nga xamante ne dem nañu ba seen cër dagg ci muy loxo muy tànk wala ñu seen ba tuuru ci gis nga ko bokkul ci ñaari catégorie gi xamal ne yaa ngi ci gannaaw cette appartenance partisane lu may revendiquer la parce que man je suis un politicien et ce politicien là est affilié à un parti dont il est membre fondateur par rapport au parti du man ak Ousmane rek ñoo nekk le parti c'est l'ensemble des militants yoo xamante ne dañu adhéré te ku adhéré ci membre fondateur ak ku ñëw tey jënd carte de membre ñoom la suñu texte yi yam ne dañu lay wax le membre bés boo ñëwoon ci biir Pastef suba ñu dem congrès te foofu rek la ñu mën a désigner un candidat bu boobaa Pastef dafay dal di wax ne ñan ñoo bëgg nekk candidat ñu délibérer suivant les règles boo xamante ne moom la ñu charto kon ñaari nit mënuñoo wéet ne maag yow la ñu waxtaan maag yow Moustapha pour anéantir toutes ces règles là yi nga xamante ne ñoo régir suñu diggante comprendre nga li may wax donc loolu mënul nekk bi ci tegu mooy loolu bu ñu ko defoon dafay mel ni esprit wu projet dañ ko dindi bëgg a personnifier mbir mi jàpp ne que lii mooy projet Pastef gis nañu que le projet est en train d'être déroulé léegi au nom de quoi ñu war a wax dès à présent kon yow Moustapha même su ma ki fi nekk bu réglé woon tous les problèmes que nous avons quand même il faut que Moustapha toog mu nekk loo xam dañ ko war a décider avant même ñuy départ pour dem campagne électorale je pense que loolu correspondre ak adhéré Pastef et je n'aurais jamais pris un engagement du genre parce que dafay wane ne que dama manque respect à mes frères de parti manque respect aux Sénégalais et c'est là où il est important d'agir ci suñu objectif d'enrôlement carte de membre Pastef suñu objectif ñaata la loolu objectif la amoon nañu fi objectif u 500 000 ñu ma nekkee le secrétaire général nous n'avions pas 100 000 kon 1 million boobu mën na am sax duñu ko matal ñaata nit ñoo ma fal les 54% c'est 2 450 000 kon même bu ñu amee 1 million mu nekk ay membre Pastef kon ñi ma fal ful nañu leen daanaka benn bay xaajal léegi ñooñu lu tax ñu war leen imposer un choix interne au sein de Pastef pour mu nekk choix boo xamante ne les Sénégalais vont devoir se contenter de ce choix là man jàpp naa ne kon tenant compte du respect de la volonté des Sénégalais du respect des membres de notre parti et des textes qui nous régissent sérieusement je n'aurais jamais pu prendre. kon gars yi pour xam rek lan moo nekkoon solos ndaje bi démb entretien boobu mu def ca palais lim doon wax yëpp toog na 2h28 je pense di wax mais lam doon wax lépp lii képp moo ko indi woon lii ñu résumé ci 3 minutes yi moo ko indi woon benn pour wax ak waa Pastef ne leen mbir mi mënul yam rek ci Ousmane Sonko du njiit gi nekkul ki ci gën a am importance nee na fi ñu ci toll nii ñi ci dee ak ñi ci ñàkk seeni cër ñi ci blessé ñoo gën a méritant keneen ku mu mën doon ci ginnaaw ngay jàll mu bëgg a xamal waa Pastef ne sañuñu naan la leen bëggoon na sañu leen un président toog ñu fal ko 54% mu liggéey wax na ci li mu def ci wàllum souveraineté ak justice ak prospérité ak ñoomin seen sañu leen jox nit un projet mu liggéey loolu def liggéey bu am solo am un résultat nga ñëw da ngeen koy teggi parce que Ousmane Sonko dafa bëgg a toog nee na sañuñu ko waaw Pastef lay waxal foofu mi ngi wax di wax ak cadre yi joxar bi nag cadre yi nee na leen am na loo xam da ngeen ci war a jóg affaire tànn bi duñ ko xool rek ci Ousmane Sonko mais ñoom cadre yi ci boppam dañoo war a comprendre ne projet bi moo ëpp doole ñëpp là c'est vrai peut-être
que ne aussi bu ñuy tànn dañoo war a tànn ci ndax moom mi ngi doxal projet bi wala déedéet. aussi ñëw na le bon côté des choses mooy il ne compte pas sur sa coalition loolu moom leer na nañ coalition bi bu ci dee amee lenn lu mu ci jàpp ngor képp la amul leneen yaakaarul ci ñoom élection yaakaarul ci ñoom ñu utal ko parrainage yaakaarul ci ñoom ñu yóbbu ko ñu gañal ko benn bureau yaakaaru ko li muy jàpp ci coalition bi lenn lu ngor léegi nag Pastef gi mu bëgg a moom di bëgg ñu jox ko méritam bëgg a wax ak cadre yi ne leen dañ ko war a jox méritam parce que lim ci liggéey ba mu amul fonction sax la ci liggéey li mu war a liggéey lépp cellule yépp moom moo ko installé kon Ousmane Sonko ëpp ko mérite. beneen bi ci des nag moom pour couronner le tout moom bi nga xam si moom mooy yëf yi nag moom bi muy wax ci carte yi dama yaakaar na Sénégal ñun dégguñu par Bassirou Diomaye fi bi muy wax ci carte membre yi carte membre Pastef yi dafa bëgg a wax ne ñoom moom bi muy nekk secrétaire général objectif bi ñu amoon mooy 500000 cartes amuñu sax 100000 loolu la wax loolu romb na loolu moom gars yi dinañ ko ba seet rek gis naa ay numéro carte yoo xam ne romb na 100000 mais li mu wax moo extraordinaire moo garaaw nee na objectif bi 1 million de cartes la lañ bëgg a enrôler te amaana du fa yegg daan na moom li ko fal 2,450,000 la ñoo ko fal maanaam dafa bëgg wax na même dans Pastef les cadres rek les membres bu àndandoo décider ñoom ñëpp ne tànn nañ Ousmane Sonko muy seen candidat 2029 du tax Ousmane Sonko légitime pour doon candidat bi parce que 2,450,000 ñoo ko fal ñooñu nu ñu leen di def dama yaakaar ñu bëri déglu wuñ li mu wax daf ne liñ bëgg a enrôler mooy 1 million de membres imaginez Pastef am 1 million de membres 1 million yooyu décidé nag Ousmane Sonko lañ def mooy seen candidat nee na moom ba léegi moom loolu du tax Ousmane Sonko légitime pour doon candidat bi parce que 2,450,000 ñoo ko fal te ñooñu seen choix mun ñu leen a imposer le choix interne de Ousmane Sonko c'est-à-dire ñooñu seen choix boobu maanaam moom choisir na boppam ba pare pour nekk le candidat Pastef parce que 2,450,000 yu ko fal bu Pastef amul xanaa Pastef am 2,450,000 membres wala 1 million 450,000 ëppalee ko li ko fal waaye moom fii ne nii mooy candidat bu légitime bu Pastef parce que 2,450,000 personnes ñoo ko fal bu Pastef amee 1 million de membres sax membres yooyu ñooy gën a tuuti li ko fal foofu dama ciy jàng ne il est nul en calcul parce que il est nul en calcul parce que xamul ne xam naa daa bëgg a xaajale 2,500,000 ko fal ak membres yi Pastef yi même anyway mais li mu bëgg a wax rek le message clair bu mu bëgg a jàllale mooy même dans Pastef bu ngeen décider am 1 million de membres ñeen ñëpp ak cadre yeeg membres yeeg ñëpp képp ngeen bokk ne Ousmane Sonko mooy seen candidat 2029 nee na moom mooy doon candidat parce que 2,450,000 yi ko fal moom lañ wóolu pour maanaam joxaat ko tant que mu ngi ci projet bi di ko liggéey tant que mi ngi def des résultats yi mu wax ci prospérité ci justice ak xaw ma ni nga ko waxee ak yi mu cité noonu.